te mooy baatab tabaski bu dee olof la dafa mel ni olof bi siiw na lool ndax léeg-léeg nga gis ay reportage yoo xam ne sax ay français lañ wala ay yeneen i xeet ñuy tudd baatu tabaski baatab tabaski defe naa ne olof la bu dee baata olof itam fan la jógee dafa mel ni amul fuñ ko defee mustaq fuñ ko xottee andi ko xaj na peut-être tur la boo xam ne mu jaral la rek ñu andi ko tuddee ko tabaski. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jamaatul islah bayna annaas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi boole ñu defal ñu jàmm di nuyu Baye Mbara bu baax macha allah cheikh bi ñu ngi lay ziyaara bu baax di topp waxtaan yi di leen jaajëfal waaye di jaajëfal bu baax nag mbokk yi fi jiitu woon suñu ginnaaw bi ñu ziyaara imam Alpha ziyaara Serigne Hamza ziyaara Serigne Ibrahim Diouf journaliste bi mag bi macha allah di ko jaajëfal bu baax ci mbirum Palestine mi ngi ciy taxawaay bu am solo waaye itam di ziyaara mbokk yi nekk ci daara ji ñëpp rek bàyyiwuñ kenn waaye di jaajëfal itam ñi fi doon waxtaan ci affaire kémit yi muy Serigne Aline Badara Mbeng ak Serigne El Hadj Ndiaye Serigne Mbose ak ñëpp rek ak ñëpp ñi nga xam ne intervenir nañ ci déglu nañ waxtaan yi mu am solo lool nag lu mat a waxtaane te muy loo xam ne itam daf ci am loo xam ne jullit ñi seen bopp seen négligence la ak ci loo xam ne itam ñàkk farlu la ak ci loo xam ne itam dafa am ay réalité yoo xam ne dafa am te nanguwuñ ko reconnaître ak yu mel noonu loolu yëpp nag xam naa ne dinañ ci ñëwaat incha allah waaye ñu indaale audio itam Baye Mbara mi ngi laaj tabaski baatu tabaski fan la jógee lu tax wala fii ndax dafa toj ak déedéet tabaski xam nga ku ko soo remonté histoire xool ne l'islam dugg see fii ci ngay xam baat bi fu mu jóge baat bi mu ngi jóge ci berber yi ci la jóge berber mooy amazigh yi ak ñooñu foofu la baat bi jóge baat bi mu ngi jóge ci baatu tabaska mooy feet ñu jële ko ci Pasqua baatu latin la nga xam ni xeet yooyu duñu nekkoon ci diine yahut lu jiitu kon xamoon nañ Pâques bu juif yi ak bu chrétien yi Pâques bu juif yi xam nañ ko ak bu chrétien yi fu mu jógee loolu histoire la suñ ci duggee dafay gudd léegi nag bi ñu xamee baat yooyu bi nga xamee ne feetu tabaski bi ñëw na ci la ñu ko jëlee tabaska boobu léegi nag lan moo ñu yóbbu ñun ci wolof yeeg ba ci Afrique de l'Ouest sax parce que soo xoolee li commencé de Tchad ba jaar Nigéria ba jaar Côte d'Ivoire Afrique de l'Ouest yëpp rek mën nga wax ne baatu tabaski boobu dafay tasaaroo loolu itam day dellu ci taarix ku xam nu lislaam duggsee ci sowu jant da ngay xam ne berber yi moo xam amazigh yi moo xam sanaga yi moo xam xeet yooyu ñoo dugal l'islam fii ci Afrique sowu jant rawatina ci Sénégal ci l'empire du Ghana jamonoy empire u Ghana bi ci 9e siècle 10e siècle la fi l'islam dugg si woon ci jamonoy empire u Ghana ba ak jaaykatu yi ni koy waxee sax commerçant yi nga xam ne ñoo daan indi marchandise yi ñooñu ñoo dugal l'islam fii ba bi ñu ñëwee ba ci ñu ngi doon pratiquer diine ji bi ñu ñëwee ba ci 10e siècle bi ak jàpp 11e siècle nag la am kenn ku aju woon Makka muy bokkoon ci godaala yi muy Yaxya ibnu Ibrahim nga xam ne ba mu ajee Makka ba wuññeeku te jaar Xayrawaan ca sëriñ ba Abu Imran al Fasi fa la jëlee fa lañ ko boole woon ak sëriñ ba ko boole ak Abdullahi ibnu Yasin al Jazuli ñëw ak moom
xeetu sanaaja yi teeru leen waaye ñu am fa jafe-jafe ca la ñu dem sanc seen benn marbat fële ca fleuve Sénégal ci Atlantique bi daal di fay sos jóge fa sos dawlal murabituun loolu mu gën a tasaarewaat l'islam ci Afrique sowu jant mooy ñaareelu tasaaroo bi waaye dugg gi nag jiitu na loola lu mat xarnu lu mat siècle jiitu na ko loola kon da koy gis ne dawlal murabituun boobu tasaare googu ñu tasaarewaat l'islam ak amaziq yi nga xam ne ñoo jëkk a dugal l'islam ci zone bi baatu tabaska boobu foofu la jóge tabaska boobu ci la baatu tabaski bi jóge moo tasaare baat bi ba nga xam ne ci Afrique de l'Ouest yëpp presque baatu tabaska boobu daf fee def muy tabaski bi daf fee def waa kay ñu ngi lay jaajëfal bu baax di leen ziyaara di leen jéggulu nag di topp waxtaan yi mu am solo lool ñu ngi ziyaara ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Babacar jërëjëf waaw leer na trop baatu tabaski kay ni mu yaatoo te daan naa ci xalaat baat bi fan la jógee ko parce que benn bés dafa mos a dégg ay reportage yoo xam ne ci wàllu tabaski côté Tchad googu rek la woon sax ñuy tudd baatu tabaski mais waaw ñun suñ baatu olof bi moom moo tasaaroo ba fii boobu ba léegi nag daan naa ci xalaat mais li ma ci am nii nga leeral ko maa ngi ko ci doog a am te it wax dëgg yàlla leer na trop waaw leer na trop macha allah langue yi dañoo xaw a duggante mais léegi nag daanaka yaakaar naa ne olof yi moom nañ ko wala boog Sénégal moom nañ ko bokk jërëjëf kontaan nañ bu baax vraiment leer na. waa kañ Cheikh bi jërëjëf waaw xam nga wolof yet soo gisee wolof bi tas gën a tas itam mooy non seulement làkk boobu dafa amoon mu islam dafa jaare ci làkk yooyu pour dugg ci Afrique de l'Ouest beneen bi ci des mooy dawlatul murabitun bi ñu tudd léegi état murabit boobu état boobu presque mun nga wax ne fu bari fii ci Afrique de l'Ouest moo fi gën a tasaare wat l'islam beneen bi ci des it mooy état boobu dañ ko sose fii ci Sénégal muy dawlal murabitun fii ci Sénégal dañ ko sose su ko defee kon làkk olof bi ñu soppee baatu tabaski boobu ba mu jëw ci tabaski làkk olof boobu daf koy gën a tasaarewaat loolu mu koy gën a tasaarewaat parce que fii la jóge di dem suñu maam yi la woon leneen li ci def itam mooy colonisation française bi colonisation bi bul fàtte ne fii dafa nekkoon base am kon làkk biñ fi wax dafay génn toujours dafay génn loolu yépp nag dafa am kii ci kàddu gi ba nga xam ne kàddu tabaski bi nga xam ne moom la wolof yi di jëfandikoo mu jóge ci baatu amazigh yi berber yi kàddu googu dafay mën a tasaaroo ci Afrique ngir ay mbir yu bari yuy xew muy dawlal murabituun muy colonisation française muy xeet yooyu ñu dugal l'islam ci zone gox bi moo tax soo xoolee Afrique de l'Ouest yëpp ba bari dugg leen ci Afrique centrale parce que soo xoolee Tchad ci Afrique centrale la soo demee Nigéria soo demee Niger soo wàccee Côte d'Ivoire soo ñëwee ba fii Mali Sénégal yëpp baatu ba Guinée Bissau yëpp tabaski bi baatu tabaski dafay tas waa kay jërëjëf ñu ngi lay ziyaar bu baax